asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu waa wér-gi-yaram ñu ngi nuyu ñëpp bokk may di laaj comme xaax yooyu xaax ndek yooyu lu koy génnee waaye loolu day comme fi ñu toll danay feeñ surtout jamonoy sedd bi nii mën na koy sabab ci seddaay bi wala ngelaw li ak yu mel noonu wala lu mel ni foo xam ne dafa nekk fu poussière wala fuy saxaar wala yu mel noonu yooyu yëpp da koy sabab wala sax yenn xeeti doomu jàngoro yi tàbbi ci nit xeeti bactéries yu mel noonu mën na indi jafe-jafe boobu borom di xaax noonu fu mu toll wala yenn tawat yi sorte socc waaw ba ci grippe yooyu dana koy def ba ci bronchite wala asthme yi nga gis ba ci pneumonie ba ci sax sëqët su bon soo suñuy ragal yooyu yëpp dañuy indi loolu mooy xëy na lu ci ne mën na koy def léegi-léeg nag muy dal nit ki toujours da ngay gis nit ki dama yaramam tàng yu mel noonu mu dëñ moom mii daray def noonu yooyu yëpp ak yeneen sax yoo xam ne mën na indi xaax yooyu noonu di sonal nit ki soo ko defee nag saafara bi comme li nga wax ni koy saafara bëri na trop yi ma ngi daan fajee soj nii mën na ko yëpp yu ci bëri ngeer rat lëng su fekkee fi nga ne fa loolu am na fi ngeer rat lëng ñetti xob yooyu nga boole leen lu yem baxal ko segg ko di ko naan baax na ci lool ji mag ñi loolu lañ naan fajee xeeti saqat yooyu yëg xeeti xaax yooyu yëg xeeti soj xobi guyaab xobam yooyu des bronchite ak yu mel noonu yooyu yëpp moo ko waral xobi guyaab yooyu baax na ci trop mën na koy sawara am ci loo yem rek baxal ko ci litre ndox di ko naan wala du la baxal litre ndox bam baax nga sotti ko ci di ko naan baax na ci trop jinjar bu fekkee fi nga nekk loolu moo fa jinjar boobu amee baax na trop surtout jinjar nga tàngal ndoxam tàng jër nga gratte ko ba mokk nga sotti ko ci wala nga def ko ci ndox sax baxal ba baxee rek nga teggi xëy ci kaas su ko rey ko lem bu fekkee amoo luy bañ sukar di ko naan baax na ci trop mën na koy dindi xobi yi ngun-ngun yi nga gis ngun-ngun taaxaar bi rek moom boo ko daggee noonu cer yi noonu tam nga def ko ci litre ndox baxal ko wala nga baxal litre ndox sotti ci moom it ba tey di ko naan baax na ci trop da koy saafara tàndarma bii nga gis nga baax na ci trop même tàndarma boo ko kii ba mokk nga def ko comme genre jus moom it di ko jëfandikoo wala sax mu di ko lekk yooyu yëpp lu mu ci mën a doon day génne doomu jàngoro yu ci biir te day tax ba xaax yooyu di sonal nit ki moom itam yooyu yëpp mën na koy génne ba am set wecc ba loolu du ko am jafe-jafe laaj gis nga laaj bi ñu doon wax keroog lu ko ci gën moom itam bariwul laaj limon lem jinjar bu la neexee jël ñetti kemb laaj ñetti dagg jinjar yu toll noonu ak benn limon dëbb ko boo leen dëbb ko wala nga mixé ko bam kii nga def ci ndox mu tàng litre ndox mu tàng su ko defee xibaay ko mu yàbbi ci nga xel ci kaas naan ci tàngoor bi nag muy xaw a nugg noonu mu ñu tàng ba pare nay nugg noonu waaye def suba ba ci ngoon incha allah loolu yëpp da koy génne moom set wecc même bu loolu amul it carotte bi ngay ji carotte bi boo ko defee jus di ko naan baax na trop ci xaax yu dina ci dënn bi ñooñu ngay dégg bu ñu ree muy xax wala muy xam noonu nga defee jus di ko naan baax na ci lool moom carotte boobu surtout nag ñu boole ko lem su fekkee amul luy bañ sukar incha allah suñu borom mën na ko dafa taw même gis nga sax pomme de terre bii ngay gis
baax na ci mu dem ba amee sa doom ba pompe dara daggate ko noonu baxal ko ba mbax nga fay ko ndox moom nga di ko naan ñi nga xam suus baxal ko ba mbax rek nga jël ndox mi di ko naan lu baax la ci génne kii xaax yooyu bu la neexee ba noppee lekk ñam bi noonu yooyu yëpp gis nga ay mbir la yoo xam ne mën na ko dindi ba ca gën a xorom nag mooy ganaar su ndaw ak ganaar su ndaw nga def ko supp loolu moom la mag ñi daan fajee loola moo tax ñu daan wax xasum tëgg ak reeni siq waaw boole ko soble wala laaj baxal ba mu ñor nga naan ci loolu ku ko def ngoon wala guddi soo xëyee defaat ko mën naa bañ a yendu baax na ci lool te neex na lool pom bi gis nga ko pom it baax na ci bu fekkee nit ki loolu da koy doy muy jëfandikoo pom baax na ci trop di lekk pom incha allah moom itam mën na génne bactéries yooyu nga xam ne ñooy sabab loolu noonu laaj bi it comme ni ma ko waxee noonu bu ko neexoon même laaj bi boo koy jël benn doomu laaj yéey ko benn kembo nii rek mu jël ko yéey bu ngoonee mu jël ko beneen yéey loolu doo ko def traitement ab diir mukk te tàggul ak moom parce que doomu jàngoro yi def loolu yëpp da koy rey même soble bii ngay gis noonu la ci mel mais itam soble bi gis naa ñoo xam ne loolu bu leen da soble dong lañ koy fay yii rek danga ci dama daan waaru na xeet wuñ mos a dëkkal ñoo xam ne xëy na dëkkuñ ci réew mi waaye soble boobu loolu rek dañ daan faji ku ci sojaan wala yu mel noonu dara dalit soble boobu benn nga daggate ko boole ko rek wala nga defu ci sa mburu noonu sax lekk ko wala ñu jël ko noonu di ko yëy suñ ci lu xaw a kii teg noonu bu bëccëgee ñu jëlaat def noonu ñoom loolu dong lañ ko daan fajoom set fenugrec bii gis nga fenugrec moom xëy na am na ci bitim réew xëy na numéro bii di laaj xëy na fi mu nekk sax loola cee gën a yomb baax na trop mooy xul ba boo ko amee moom itam léegi comme kudd mu ndaw mi nga jël ko baxal ko ba mbax ci litre ndox nga teg ko noonu léegi di ko xele par kaas soo ko mënee suukaraleem sax suukaree ko lem te di ko naan ci mu xaw a nugg noonu incha allah yii yëpp daal ak yeneen yu bari bari su ko nit ki jëfandikoo su borom mën na ko def ba taxale ko xaax yooyu